أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bokk yi kon wolofal bi mi ngi jëm ci maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké ak Cheikh Mahamadul Amin Diop Samba Aminta moo ko def ñu fas yéene koo biral ngir liggéeyal ci Serigne Touba. ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab Serigne saa ngi ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi ku dul sëriñ bi bu jullee sax ci déeg dana diig bu déeg sa yaan dana say ab diir sëriñ baa ngi ki moom ci daaraam la génni Ibra Faatisa ak Ibra Faal ak borom gaawaan borom yaa ngi li tañu naa sëñ bu mag bi duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seere yi jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumaam mag am ngiram gën a mag magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi nongul na yàlla nongul yónneen bi nongu na nit ñii ñépp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi loo sopp loola dalay far sopp na nag yàlla ak yónneen ba ñu dal koy sopp may gaa ngi budul ko nag Bamba Afrique ñépp jaamu xeram mooraadul islaam ji tey jaagi dugub yaa ngi ba nooni yàlla yi ne Afrique bu kenn saqat Bamba ne déedéet ku dul moom noppi mbër maa ngi ba muy le waatoog tubaab bi noonu ñépp di ree di seen tu jëlam ba seen gàccak bëccëg gaa ngi moom rekk a songoog tubaab bi nag lu mat fukki at te yokkatul yu xuul kaamil bu mat baa ngi mboolem ku lew toog tubaab bi wetti ngaw ñaq nag moom nag muroo foog tubaab bi fët ko waajaa ngi ku ñam li sëñ bi le ñam jam-jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu fu naw sa mbër tubaab baa ngi nasraan bi nag lu mu nas yow Bamba nocci nga ko nosru yi jox sa boroom lampab lëndëm gaa ngi maa yombe yombu la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaani jaami njiit laa ngi ku dem ba jeewal te jeeloo leen jaale wunuy mbokkam du seen mappandoo ne leen ko mam jaangi ku dem ba daw mi damoo dee woora foo tera foo yow sun nga ñépp salaan ngeen rot gu mag gaa ngi moom rekk a songoog tubaab bi nag lu mat ati at te at tewuñ ko tewoowul wàllu njol maa ngi te yokkatul yàqulit moom der ba saali tutit te yokkiwul yuuxuwul jàmbaar ju mag jaangi Bamba fi leeral na lëntoon wannu leppi njariñ mooy jant njolloor bu daj gox yépp puj baa ngi sëñ Bamba kat dafa nekk ak nooni yàlla yàgg diir nag bu yàgg te juumul waa ju mat jaangi sëriñ bi daan leen ci seeni réew ba ñépp nangu ñu wax ne nan ñëw ci réewam jéem fi dof yaa ngi tubaab bi ak ceddo yeeg warkat yi ànd la ngoo luñ xiin ci ay yàlla naax saayal ko ndam laa ngi sëñ Bamba jël la xasaayu muñ ne fiit ci ndigam diggam boroomam di kañ soppeem ba gor saa ngi tubaab bi nag bi mu woowee sëñ bi bëgg mu dem ci géej gi nag dëkk yi lay jaare yoon waa ngi ca Mbàkke Bari la dépare keroog dafa bég ngir xam ne ndam rekk lay am jom ju rëy jaangi moom jaar na Kokki dëkkum Maxtaar nu mee sama maam dem jaari jeewal lu gaag Ndar teg ca ngir maa ngi moom am na Ndar weeru mat nag sëkk jàll Dakar Badar ba Ndar Bamba moo man fépp mbër maa ngi mu dem ci géej gi liggéeyal Mustafa ma nga naa sunnaam si kenn du ko raafal saytukat baa ngi katabtu fil bahri anni la amuddu yadi juróom ñetti xat yu manqué tuutu kem baa ngi
lam nekk ca biir géej gi taxul mu tawat moom benn bés yàgg gag wéetaay wa gor saa ngi amoon na bés ca Gabon nee taw bu metti te tar tànkam ya nee na bu tooyul bég na sëñ baa ngi daa sëgg nee na diwub téeréem ya taw ba ti taw ci kaw yaram wa mu aar téeréem ya waajaa ngi mu nekk noona ba liggéey booba gëdesul lu dul mu del si ci réew mi ndam lu rëy laa ngi ma wax la kon ñibbisig sëñ bi kimaani jaam nga xam ne moom xam na léppam wax ko wax jaa ngi ngir moom bi doon na ci biir géej gi bayit yu wéral ne xam ne kañ lay di kaat Tuuba bayit yaa ngi ijal rujuu'i ilaa qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi ñëw gaa ngi tegal ma al aali wal asaabi tegru dani tegaat sari'an ilaa Tuuba dikkam gaa ngi bagaal ga teere Dakar bokkam ya donga ya ñëw di teeru jàmbaar ja not noonam ya mbég maa ngi sëñ Bamba daldi ne tëllaat génn noon ya sa ngéem muy temp ndànk di wàcc ak fit wa ndam laa ngi mu jublu penku taxaw naa fekk yépp ne xiim soppeem ya bég nañ keroog roofoo na mel gaa ngi ndey joor ba kaamil la yor càmmooñ mu ngëp ca kurus keroog dafa soppul diine wax jaa ngi bis booba nag lañu fiy màggal mu nekk la 11 Novembre rey màggaluk del seem gamis baa ngi ñu dal ne nañ jaari waat Ndar nag ku nekk di dar gémmiñ ganaa kee fi jaaroon mbër mu mag maa ngi ngir moom ba muy dem ci géej gi jaar na Ndar la fa xew danaa ko wax dañ ko doon sonnal metit waa ngi ñu ak si foog ne dafay tiit nag mu sànni deram jullee farakaam yu septembre ju Ndar jaa ngi ca biir gouverneur jaaxle naa ki dagam moom rek a wéetal boroomam foofa góor gaa ngi tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñi fi doon ya fus te Ndar jaa ngi ca Ndar ba ñi siñe tey siñ naa allahu du buur bambaane allahu akbar yàlla buur baa ngi alastu ana bi rabbin naasi xaala bale njool makka lii la waxoon njool miit waxam njaangi numéro 4 la muhammad yi daraf ya di kaat wallahu yaasimu kuy laaj kooka tey maa ngi sayam wilaayenu tey saytaane yi bëgga far ngiram mi ma bañ danaa waat wàcci waat gaa ngi billahi wallahi sunnas mustafa ña ko rey danaa ko dundal dandal caaxaan yi sas waa ngi mu samp ndënnam ne mooy lislaam jawaaju ko fel calay mujjee fele samp yàlla buur baa ngi daa def na yónneen ba def daa mujje woote te gën aw nit Sëriñ Bamba yi lee tax mujjem gaa ngi yónneen ya yépp dañoo ñëw songo tool bi di bay njool Makka ñëw àggaleel leen mbay ma mbër maa ngi Seex Bamba it dafa ñëw fii fekk réew mi lëndëm mu mel ni ab jant leeral fépp sëñ baa ngi daa fekk àll bu lëndëm gaynde yee ki mbëfër mu dàq leen dëkke foofe nit ku mat kaa ngi koo xam ne kii bëgg na yëf te mu def ni mu def ku def ba koy sóoru bëgg feerur loram jaa ngi ku gor dëkkam yore moom goppam su naam di defar mboolem jullit mi mbayam set wicci waar waa ngi ne cib dëkkam nag te waar wi doo ci bay du fi am wolof yi kay neeñu muun mbaa mottu yow yaa ngi ngir njàngalem sëñ bi daa am mooy di def lu ñu xam ku wuute ak yoon wu wuuteeg sëñ bi daf baa ngi ku neb dëkkam tani doogam lii sëriñ bi ra doon te loola mooy sunnatul muxtaari tool baa ngi na génn dem gori allam aal nu fii ku fi ne ci lii nu ne yow ci ngay ne ngir mu jum maa ngi sëriñ bi lim tànn moo gën lem nga tonni na ko ku bëgga dem kay na jaar yoon wi te yoon waa ngi sëriñ bi daa bay mboolem nit ñi dem tuxu moom
fu weddi weetal boroomam ngir mu jub maa ngi mu woote wax ne muridullahi waaju dëggal woo naa ko waaju dëngal génnal xuloo baa ngi wun nab tariixaam muridullahi waaju na ma dem nag ci yàlla na ñëw nuy ànd ngir maa ngi mu wax ne saa ite mooy jumaa ju rëy na fi am tuubal la tiibika tub naa tey tabax yaa ngi mboolem ñi doon woote moom rek moo ci am yeti ab dëkk ak yit jumaa màggal yetam yaa ngi yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo def mu dal koy ful lu dul laa ngi màggal gi kat moo ko daa def lim ci digle de mooy nuy jaamu yàlla ci sunna sun digal laa ngi sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam tàngal kafeem di bégal mbooloo mi yoon waa ngi sëriñ bi dële na nee koo gis mu man ci bisam bee bis bu ñuy dekki dañ koy ñeete xem gaa ngi te nee na loo am ci duniyaa ji ci luy nuru pay ëllëg de lay raw bu leen koy ñéeb lu pay gaa ngi sëriñ bi xam na ba xàmmee ajjana ya fa ne teewul mu wax ne bisam bii rëy na noos gaa ngi nee ñaari nit bu ñu dendee kii di fonk bisam bii dana raw kii ko fonkul raas bu gaaw baa ngi ganaar ba jàpp gëléem xarak ba yëgi ci des loo man defal loo manul jéemal déwén jaa ngi sëriñ bi nag xam na mbégte ajjana ya fa ne loo bëgg ci saw na xar dem nguur gu rëy gaa ngi teewul mu wax ne bu waxtu màggalam ngi di ñëw danañ ko yàkkaw li koo kay séentu noos gaa ngi ajjana sax nee ñu moom daal sax guddee ki bëccëg du am ca foofa ne jàmmay sax fa mbég maa ngi gëmmentu it du fa am sàkka nelaw di xaran doo jàq doo jaaxle doo tiit xel yu dal yaa ngi sëriñ bi wax na ne waxtu màggalam bu jotee danañ ko xàmmee fulaat bànneex ya pay gaa ngi ngir nee na nattoom yi woon biir géej bu bis ba jotee dañ koy fulal lépp xéewal jox ko njëg gaa ngi ku ñëw ci màggal gi xéewal yooye dang ci dajeeg goo xam ne say xaajo lay faj gaa ñi mur maa ngi yow na nga nekk ci duniyaa ji ñu woola ci ren nga naa ma nekk ba déwén wóorul lu soof laa ngi yow ren ñëwal bu déwén dee ñëw te fekk la fi ngay ñëw déwén jéegi tam ngay ñëw lóor laa ngi Cheikh Abdoulaat noon na am nay gaay yu wér yu dëggal yoo xam ne doonte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi Cheikh Babacar Jaxate tam am na lum nu waxoon ndorteel jumaa ji lu yéeme yéeme wax jaa ngi li dee fi am ci jumaa ji jar na xëy ne rajax sa bopp toj ngir liggéeyal Bamba ñaax gaa ngi jumaa ji nag jëmm jéy mat waaye col gi du mat ndax mbubbu sax dañu koy fóotaat lu war laa ngi jumaa ji nag bu mu yeggee tey ndigal li fi des màggal gi rek ka fi des màggal ko màggaa ngi jumaa ji nag bi mu yeggee tey ndigal li fi des màggal gi rek ka fi des màggal gu màggaa ngi màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fub jullikat ne yaatalam gaa ngi Europe Aseeg Amérique Afrique fu nit mën a ne nay jàng kaamil bi ak hadis ndigal laa ngi jëlal xasaayidi loo man yow durus dangam yoolub Quraan ak bu màggal wettalam waa ngi koo xam ne nii alxuraanam nag da koo jafe lool lay wax ki man alxuraan nay boole ñaar yaa ngi sëriñ bi wax na ku am yoolub hadis yi te am yoolub Quraan ak bu màggal toogandom jaa ngi yii yépp nag benn boo am rekk la wax ku alxuraan faat si karit faat ko dab gaa ngi màggal gi ngay dabe mboolem yiw wa gaañaamoon tam raw la yow mi nga doon dab jiitu mur maa ngi te nee ko am yoolu màggal gi lu mat ati at ëtt ba sëñ Bamba ne ngay ne lu doon laa ngi jotaayu sëñ Bamba bee muy ne akum yonenam
ku bëgg a teewe na teew màggal si njëg gaa ngi ku munta teew na nga jël aslëf ta def ci ba tey bu yéene selle nga feeñal yéene jëf jaa ngi yónneen ba nag dafa gàddaay Makka jëm Madina muhaajiruuna ya ànd ak moom ñu baax ñaa ngi ñëleen di teeru de ñooy lansaar yi kenn gënu leen ñun ñi murid yee di seeni nawle jom jaa ngi ku dëkk Tuuba de kon daa am nu muy wara mel gan gi itam am na nun koy dénk ñaar yaa ngi nun gaa yi dëkk ak Sëriñ Tuuba ci biir dëkk bi lansaar yi kon buñ nu yóbbul lenn muj gaa ngi yónneen ba kat fu mu geesoo gis sëriñ bi mu teew ci ak wetam gaa yi yónneen baa ngi gaa yaa ngi Seex Bamba kat nee na doo gis kenn man ko ci toolum Yàlla bi alxuraan jëwrit jumat jaa ngi lansaar yi ñooy ñun ñi am kër fii te gan ñi di ñëw yónneen ba wax na li war ci ngan hadis baa ngi man kaana yuuminu kon gan ñi nu leen di teral yónneen ba lii lanu wax toppal ndigal laa ngi nan wàcce sun lali jox leen toggi ñam joxe xiif di kaf di ree belli moo gan bernde mbég maa ngi woykat ba nee na lu gan gi maandu maandu du tee buy dem di nettali lam gis mooy tuxas waa ngi yaatal ko tal ko hiteelal gan gi lam yitewoo teyit balaa xaajo leen nit faj ko ndam laa ngi sagan bu ak seeni moom daa sonn nang ko wutal fu yaamu soonu fa yow féexal ko sas waa ngi gan dee ko jox soow te bul koy soow te bul ñagasal saxar kanam kon bu ñibbee naw la yëf yaa ngi bul lekk it di ko boole ki mu yoy xamuleen bu dee borom kersa day suur lor juréy jaa ngi bul gëdd bul xaste bul dóor doon te day gone sax ci teewu gan gi dafay yuqat lu ñaaw laa ngi te bul njëkkanteeg sa gan gi sangu baak suku ba gan mënta génn di xaaraan ne ko ndab laa ngi sa gan itam mënta sangoo fenn fudul fam dal bu leen di rang loo ne ko dus baa ngi daa am ñetti raayu mbooleem gan ñi ñépp ragal rang raggu rang raxasoog rang xaajo raayaa ngi gan goo ko def dana gàddaay dootu jaar fa sa kër min gan mu gedd la gàccaa ngoogu kersaa ngi daa am yati miim yu mbooleem gan ñi sopp itam bul merta bum marta yin nay maare miim yaa ngi gan goo ko def bu sañoon màggal gi weer wu ne sax lay am mu del si dalaat fam dal lu jaglaa ngi saggan ba saggan dewen buy del si waat du xalaat dalaat sa kër ta nga ne Tuubaa lu ñaaw laa ngi sëriñ bi baaxe la may lay kër yu yaane fa yaax mu am ganam yi bu leen mer loolu sew laa ngi gan yit dafay yem ci kuddoon nag ñu roof ci gayet la doon sa baax fa sa kër mbaaxoo ko ngor gaa ngi yow boo añaa fa sa kër ndox rek nga daa naan tey nga fii laaj bu waasoon njarte xet gaa ngi gan nag bu fekkee ne laajul len gan la gu ngën taraanga jenn de jombul gan lu wér laa ngi yow gan gi bul nekku gangal nit ku def la mu man ba jeex la takk nga koy ñaan paas lu soof laa ngi yónneen ba it dafa wax ne ab diyaafatu kat salaasatun ñetti fan mooy gan hadis baa ngi gan nag du ak si ne gang toog fa ñaar fukki fan am jot du tax footu kee noor foofa lor jaa ngi laajuñ le yow gan gi wennu sa sëriñ bi de moo yor nag taraangay neexal kër yi waa jaa ngi ku dal ci kër gu ne war naa fonku kër ga mu dal ngir picc sax car ba muy dal naw ko roy gaa ngi liggéey bu dee jot nga ànd ak ñoom liggéey la nga man sa war sa gin bul ko waatal kër gi xel maa ngi saa boo sa ngoo gin duy say poos mu fees nga ne fees boo del si waatee di laaj reer gàtt xel gaa ngi siyaare war na la ñeeful kat bu leen ko defit li bon li ngay joxe dal bi waat ko soof gaa ngi
nagan gi warmaal borom kër gi mu def ko ni baa yamba ndayam yam ci def warte fa mbir maa ngi lalu borom kër gi bum cay toog bu doon gone sax gan day fexe gënal nit ñépp yoon waa ngi kiy teeru am na lu war kiñ teeru am lu ga war kuy wàcce war wa def na njombe war gaa ngi ñëwal te sëñ bi di tax teerul te sëñ bi di tax ngir ñaari tax yi bu ci toj sooxe ñax gaa ngi gan ñépp yal na ñu am màggal te dëkk yi am nu bég sëñ bi bég yàllaat bégam maa ngi gan ñépp yal na ñu am màggal te dëkk yi am nu bég sëñ bi bég yàllaat bégam maa ngi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ñi ngi ñaan ku ko teewlu nga ñaanal ñu saadatu daarayni jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin